fi accès parce que xam tax leget dina waxee béy chaque chose en son temps time is time you understand Ousmane Sonko bu fale ci réew mi I'm thinking about for that and for people in Senegalese people because people Senegalese not crazy now because all people open your eye you understand Senegalese yëpp ubbi na seen i bët di xool Ousmane Sonko mooy kan d'abord ndax fal nañ ko ci réew mi ak Diomaye Faye Ousmane moo Diomaye Diomaye mooy Ousmane Sonko Ousmane Sonko moo falu Diomaye falu de Ousmane Sonko moo falu. ok d'accord mais su ma la déggee ngay wax dëgg yàlla dafay mel ni dañu joxe résultat définitif ba pare parce que itam ba léegi tendance yi ñu ngi wadd waxtu bi may wax ak yow. Bamba moo jax si Sénégal dama ne la tendance yi ci bopp li ci nekk tendance yi ci boppam Ousmane Sonko moo falu ci tendance yi buñ ko sàccee nag ñu génn li ñu xam ñun mooy lii dañuy def nañ ko Ousmane Sonko Diomaye Faye gañe bu leer naññi xam Amadou Ba fan la gañe nee na fan la gañe te jam jawbe onaare xam nga dëkk bi naa onaare boo demee Bakkal dem onaare fa la gañe ak maire onaare ba daanaa ko ñaanal dafa am jawar ñu bëggoon loolu privé la daanaa ko ñaanal mais foofu la gañe foofu pëlier la ak Fuuta mooy pëlier rek mooy boo Bakkal boo demee Bakkal mooy ba dugg kaay rek boo duggee kaay def nii da nga dem Bakkal dem onaare foofu la gañe Ousmane Sonko moo fa am 172 voix Ousmane Diomaye Faye am fa 12 voix li des fépp Diomaye Faye ko gañe donc sëñ Bara kon mën nañu xaar di ko ñi ko ñëpp di gisee mënoon nañu xaar par exemple ku mel ni président Macky Sall bu fekkente ne daal dina ne gañewut xam nañu réew mi dina yëngu day yëngu force mënoon nañu xaar ku mel ni président te réew mi du yëngu de ndax am na sarax yu ma war a def bu ma ko yàlla mayee am na yéen ma war sarax yoo xam ne moo ko defee mu ngaa gis saraxu mbaam xam nga saraxu mbaam déedéet leeralal ma ko 66 mbaam maa ngi koy waay jënd pour yére ko si Ndakaaru mbaam yi wër ku gis mbaam ci Ndakaaru rek xam ne man la mbaam yi wër kenn moom mbaam yi ku mu neex nag jëla mbaam yi nga far yóbbu dem sa kër ndax dëkk bi dafa laaj mystique bi ñu def ci dëkk bi dafa war dañ lu ñuul ak lu weex ak lu xonq ak lépp dafa war dañ da dañ bu mu tawee la xam ñaa ngi nangu na bi mu tawee tey sëñ bi dafa am loo xam ne duñ ko wax lépp mystique bi nekk ci dëkk bi te mooy lu ñu def du lu weex mystique ak sulmaani yu la dafa war a jeex ci dëkk bi mbaam dafa am bopp mbaam day gis 3 kilomètres xam nga loolu mbaam mën na daw ni gis 3 kilomètres mbaam heure bu gisee seetaan xam nga lu def di yuux mbaam bu gisee ko jaaxal day yuux dañ sarax mbaam duñ ko mbaam na kenn ko rey ndax ñu ay julli lañ mais dañ ko rey jox dinañ ko jënd def ko sarax bàyyi ko ngir Ousmane Sonko jël réew mi force man soxla ma Ousmane Sonko dërëm soxla ma député soxla ma conseiller soxla ma dara ñi may war ñu ma koy wax nag loolu ñu ma koy wax ba baax léegi maa ngi sant dama tudd ay tur sax ay ñoo xam ne nga ànd suma ku ne war ma nag mais soxla ma dara ci Ousmane Sonko man bu dee li may wax moo tax ñu may bu ma kenn woo soxla ma dara ci Ousmane Sonko d'abord d'accord soxla ma bokk ci groupe Ousmane Sonko li ma soxla mooy Sénégal moo ma ñor saraxu mbaam bi ngay wax xam nga waxoon nga ko fi itam bi nga xamante ne bii Ousmane Sonko jël nañu ko def ko ci kaso bi ñu waxoon ne jamono boobu réew mi dafa am mystique bu ñu fi sotti ba tax ndaw yi mënuñu yëngu mu mel ni tey ndaw yi dafa am lu ñu dencoon ci seen ay biir xol mooy bu bés ba jotee dootuñu xeex dootuñu xuloo mais bu bés bi jotee ñu gàddu suñu carte électeur dem exprimer wu li nga xamante ne bi mooy suñu ay voix fal suñu njiitu réew tey bu ñu gisee réew mi ni mu mel dafa mel ni c'est la jeunesse sénégalaise bi nga xamante ne bi bëgg nañu changement sëñ Bara changement bi xam mooy lan Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye loolu wax la mais man gëmma loolu li nekk ci Sonko nekk ci Diomaye mais nekk Sonko mi ngi ko transfert nànk mais Diomaye mais Sonko mooy jiite ok Sonko jël réew mi ah bon tey damaa watey bu ñu damaa sama soxna dama naw naa Sonko dama ko naw sama soxna ma lu tax nga naw ko mu ne ko gaay na dëgg fa muy xare ba daan nga bu daanee nga xam ne daan na la yàlla jox xarit ba ceey ma xaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xaymaa te yàlla bala laa wóolu ba jox la mbir yi nga bëgg nga muñ na tomb yi aw ca yoonu mbër ya Sonko mbër dëgg mooy Sonko Ousmane Sonko Sénégal yëpp dañoo war a wax ne alhamdulilah rabbil alamin ngir Sonko mais nag bu fi toogee réew mi ñàkk ñu nekk dëkk bi dina am dépensation mu di sonn duñu mën a am kéet tukki jafe visa jafe billaahi moo raw Macky Sall Sonko gën a métti ci àdduna ci man maa njëkk premier ennemi ci Sénégal man maay moom xam nga dafa nànk rek xam nga déggoo ko kenn ko wax ne Sonko mooy ennemi
man maay première déclaration bu Sénégal bu Sonko defarul réew maay njëkk premier ennemi dafa nank rek egguñ foofu s'il vous plaît Sonko dafa nank may ma li ma la bëgg a poser parce que bëgguma ñu romb man damaa bëgg réew moom jàmm bëgguma ñu romb foofu man xam nga moom problème non fi nga dugg bëgguma ñu romb foofu dañ fay dugg xam nga dañ fay dugg da nga dugg fa am solo ma bëgg la ci poser ay question quand même wax dëgg yàlla bala ñoo romb foofu parce que da nga wax léegi Sonko si defarul réew mi ak Diomaye Faye maay premier ennemi ci Sénégal man mi wax yow d'accord naa man xam nga soxla ma dara man ndax man Sonko avant muy siiw kenn di ko xam laa daan tedd man 2011 xam nga ci laa xam Macky Sall xam nga loolu 2011 laa xam Macky Sall. xam naa te 2011 laa xam Moustapha Cissé Lo bu nekk directeur CEDEAO bu nekk Nigeria nii day Nigeria man jaar 2011 laa am lu ne ci àdduna man mi di wax yow kon xam Sonko kon jaaxalu ma Sonko mën maa jox lu ma amul d'abord. mais dama ne la bu defarul réew mi defal nànk rek. may ma poser la question. waa xaar maagal tuuti. allez-y. Macky Sall bi mu jël réew mi li Sonko di wax la waxoon ba jël réew mi Sonko li nga wax loolu Macky Sall waxoon ba jël réew mi ndax ñu ba jël réew mi yow tamit ndax nga sën yi dañuy wax ba jël réew mi dafa nag boo jël réew mi yow tamit Sonko da nga fexe ba nag li Macky Sall doon def nag ba jël réew mi bu ko def na nga dëkk réew mi ci jàmm teg ci jub ndax Macky Sall da waxoon du jël réew mi xale yi day am xëy dëkk bi yomb nangam lépp dara du dëgg yaa ngi anticiper parce que eggaguñ foofu dañu fa àgg man xam nga ne xam nga waxtaan tey du neex li moo yow damay waxi bàtti da ngay waxi olof eggaguñ foofu li ma la bëgg a poser comme question mooy da nga wax léegi lu am solo vraiment te ma bëgg ñu recadrer débat bi aussi parce que xam naa ne sa yaram tàng na parce que am na noo ñëwee ci plateau bi indi sa jaas et tout mais il faut ñu recadrer débat bi parce que da nga wax léegi lu am solo mooy que ni da nga waxanteeg sa soxna ne que Sonko ma ne naw naa ko ndax jàmbaar la parce que koo xam ne da nga xare ba daan genre ku génn ci kaso ñu tëj la ay pendant des mois ci biir kaso nga génn une semaine de campagne nga am ci lii nga am c'est-à-dire que kooku ku ñu war a féliciter la. waaw ku ñu war a féliciter mooy féliciter gi mooy Sonko jàmbaar la war nañu ko féliciter man féliciter naa mais sama benn xarit laa tudd ba tudd Maodo laa boo ne ko Maodo mu ne waaw mu ne ko Sonko jàmbaar la te gaañ na la tax nangul naa ko bis na tey loolu laa ko wax nag man nangul ma Sonko ànduma Sonko de ma réew mi laa àndal donc nit ñi dañuy gis naan saa waay mi ngi kër Sonko mi ngi wax Sonko nangam man sama nekku ci loolu man li ma def sama diggante Sonko la kenn du ma gis may campagne soxla ma député soxla ma dara am na ñoo xam ne sax ñi ngi wër naan sa waay dañu nga fal député am na ñu may ay message ay message xaw ma leen sax numéro yooyu ci sama numéro bi c'est 425 bi ñeneen ñi ay muudu nan ma sa waay kat nañ dafay conseiller ay muudu ñoo sa waay nañ dafay conseiller parce que yow seet da nga ko ma li ngay gis nit ñi Sénégal kenn du ko gis man bi may seetal Ousmane Sonko di wax Ousmane Sonko damaa bëgg yéen Sénégal convaincre leen nga xam ne Ousmane Sonko mooy li gën ci Sénégalais yi ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa hadis yàlla moo ne yow yénente bi li ma la xamal ko ñi baax ñi xamut ngir ñi xam kon borom xam-xam li ñu la xamal ci lu baax da nga koy xamal nit ñi xam léegi bu fekkee dama yàlla ma xamal ci Ousmane Sonko te du ma ko ba ma loolu muy jariñ Ousmane Sonko bu fekkee yàlla li mu ko defee ci lu baax man ma xam ko te lu ma ko wax nit ñi lu muy jariñ man démb seet naa ci Ousmane Sonko seet goo xam ne démb rek ci guddi billahi lasi laa ilaha illa huwa kañ laa la waxoon fii ne la am na koo xam ne day bokk élection yi day faatu kañ laa la ko waxoon fii y a 3 semaines est-ce que ndamoon naa ko lu ma ko ndamoo xalaatu moo ko am na ñoo xam ne bu ñu waxoon ne dee juba ñu adduna bépp kenn am sax nopp boo dégloo loo xool moom ngay gis man du ma ko ndamoo élection yu mystique mi ngi nii bu nu Ablaye Jonn élection yi dafa mystique de élection yi waaye Diomaye Faye billaahi la si laa ilaaha illaa kun salama wala ma siri sigi sara sigi am fa la xam na ne ma jab naa baaba maaxa bi fi jëm naa gëm na Diomaye Faye loolu mooy lan déet man kay li ma wax naa ko pare bal bi sànn naa ko pare d'accord ci wàllu seet lan nga ñu gisalaat ci Diomaye Faye mi nga xamante ne bii daanaka mën nañoo wax ne ëllëg mooy jiite réew mi xam nga dama bëgg tey nga bañ a waxee par exemple tàngoor mais nga waxee sa xam-xam parce que sëñ Bara yow nit ñi sa xam-xam la ñu naw loo ñu wax dañ koy gis ci wàllu seet lépp loo ñu wax ci wàllu baatin itam dañu koy gis li ma bëgg a xam mooy par exemple tey li nga ñu waxoon ci Ousmane Sonko yàgg nga ñu wax day falu maintenant li ñu dëmmal rek mooy régime boo xamante ne bi àla kulaal xaj na Diomaye moo ko nar a jiite ci yaakaar yi nga xamante ne bi Sénégalais yi am nañu ko li ñu bëgg a xam mooy sëñ Bara ci wàllu seet lan la ñu mën a gisal ci avenir u Sénégal exemple su fekkoon dafa ku tudd Gasel Diouf xam nga keef wela sin gi 300 alif gi 1 lam nga 30 Diouf gi jàlla jaggi 3 waggi 6 Diouf gi fag gi dafa taxaw 60 80
xanaa xamoo ne mën naa wax ci nit loo xam ne man ba at nit kenn du ko dindi billaahi la si laa ilaaha illaa huwa yaa ngi daan dégg ay jamono yàgg borom mi ko wax ne milliardaire la nekk milliardaire la woon ku tuddoon sax du ma tudd ndax am na njaboot ba léegi ay jamono ba jamonoy xale su parce que yow fekkee nga ko ñu naan dañ seet xay mbaam dëkkoon ci boori Bawal ñu naan alaji mbaam la ko jël xanaa xam mbaam dafa am bopp mais kenn ko rey da nga ko jël laa sam su yan bexe la andu ko xamal waaye saafa naar ba ko fi fekkis boon jël inhaasal resona ma def leen raxas bopp mbaam mi ak genn bi bàyyi ko mu dem billaahi ku la liggéey dee ci bis bi billaahi la si laa ilaaha illa boo bëggee alal dëgg xam nga tey damaa am lu ñuul kukk loo xam ne am loo xam sa rus naa ko wax sama tàng na Macky Sall bàyyi réew mi soo ko bàyyi dina gën a xam-xam yoo xam ne da nga jàpp ne Sénégal amul xam-xam yu mel nii lépp lu am Nigeria mi ngi Sénégal xam-xamu waaw baax na juru wax léegi dama lay wax rek xam ne la bene Nigeria lu commencé Nigeria biir Nigeria laa la wax Kaduna Calabar Port-Harcourt Ibadan Zaria Sokoto Lagos ba jàpp Abuja nga xam-xam bu fa nekk man fekk naa ko muy wax yow nga commencé Guinée Bissau nga commencé Kafountine bi Sénégal Cap Skirring Bisoora Salle de Mengo yaa ngi dégg jàpp Bissau xam-xam bu fa nekk man xam naa ko nga commencé Guinée Conakry Gaawal Labe yaa ngi dégg Boké fekk naa ko ak yeneen yoo xam ne lu commencé benn kala bi ak jugu ak faneen fa xam dama ko tudd lépp fekk naa ko moo tax man Macky Sall na bàyyi réew mi Ousmane Sonko jël ko Ousmane Sonko tamit bu defee bu yàqoo réew mi moo gën a am problème sax Macky Sall. d'accord xam nga Macky Sall am problème Ousmane Sonko sa jaasi ji defal nànk sa jaasi gi xam nga tax ma génnew xam nga génnew naa pour Ousmane Sonko mooy jamono ay genre yaa nga fàttu ko bii pour Ousmane Sonko la bu yàqee réew mi du pour Macky Sall de bii pour Ousmane Sonko la de Ousmane Sonko jënd réew mi pare mooy Diomaye naa ma ne Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye moo ko wax léegi nag Ousmane Sonko yow laa gën a jaas gi xam ne ko waxtu boo yàqee réew mi di nga xam ne di nga toog day sa tuba yi Ousmane Sonko bu yàq réew mi de billaahi bu yàq réew mi nit ñi dañ laa wóolu ba jox réew mi Sénégalais dañoo am confiance ci yow people accept you because you work too much for the life Sénégal dañoo am confiance ci Ousmane Sonko Sénégalais yi na nga fexe ba Sénégal bul mus a trahir Sénégalais yi nit ñi dee nañ yi seen xol yi jeex na maire yi woote paa yi woote seen si ñaan ku ne di ñaan mun mi di wax yow kenn xam kañ laa gën a lekk normal nga Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko waxtu woo waree réew mi di nga xam ne yow yaa gën a garaaw sax Macky Sall ci try peuple de Sénégalais ndax jënd réew mi pare waaye bu mës a try peuple de Sénégalais Ousmane Sonko. d'accord xam nga da ngay anticiper lu ñëwagul sëñ Bara. non lu ñëwagul man yow. baa ma defal nànk xam nga baa ma maa xam ne defal nànk rek yow yaa 3 semaines lu ma la waxoon Ousmane Sonko day génn ci àjjuma dem juma waxuma la loolu ñëw na man yow li may wax li passé nga wax li dara yow man damaa nekk ci dara yow xam nga yaa ngi ci dara yow boo nekk dara nga def sama ginnaaw gën maa xam li may waxati xam nga yow maa la gën a xam li may wax ndax lépp lu ma sa xam rek da nga may wax téléphone ne sëñ bi luy xew ma ne lii mooy xew ak sa yeneen morom ñu ne yëg bi tamit naam sëñ bi damaa bëgg nga seetal ma luy xew sama suba luy xew ci man ma ne lii ak lii mooy xew ci yow comme ni nga ma koy defee rek léegi du ñu waxtaanee dama bëgg ñu waxtaanee xam-xam sëriñ bi vraiment. xam-xam la ñuy waxtaanee nii yow tamit dama bëgg ñu waxtaanee xam-xam baam defal naa ko baam yow xam nga non boo déggee may suñu pas d'accord avec toi non I don't understand you because listen to me I want to talk something to you understand dama lay wax ne la man xam-xam laay wax ak yow. d'accord lépp loo xam ne maa ngi koy wax da nekk loo xam ne dama ko gis lu ma gis lu ma ko wax. sëñ Bara tey c'est vrai sa yaram dafa tàng ba nangu woo ma may ma poser ay questions et que débat bi il faut may poser ay questions.